Déclaration des femmes du groupe Benno. Maintenant, il reviendra à la présidente de la commission santé, femmes, action sociale. Donc, elle va ainsi lire la déclaration en wolof. Donc, déclaration. L'examen du projet du budget de la justice. Ce jour a été l'occasion pour un député de Yewwi Askan Wi, se prévalant du PUR, dont Moustapha Sy est le président d'honneur, d'asséner un coup violent à notre collègue, Madame la députée maire de Gniby Amy Ndiaye, pendant qu'un autre député du même parti lui donnait un coup de pied au ventre. Les femmes parlementaires de la coalition Benno Bokk Yakaar condamnent fermement ces actes odieux d'une autre époque qui interviennent en pleine quinzaine de lutte contre les violences faites aux femmes, de surcroît dans l'enceinte de l'hémicycle de l'Assemblée nationale, qui symbolise le lieu privilégié du débat politique. Les femmes parlementaires du groupe Benno Bokk Yakaar dénoncent avec force et condamnent vigoureusement les actes de violence exercés ce jour en pleine séance plénière sur notre sœur et collègue Amy Ndiaye. Au moment où, partout dans le monde entier, la femme vient d'être généreusement célébrée, au moment où, dans notre pays, Son Excellence le Président Macky Sall consolide les acquis de haute lutte relatifs aux droits des femmes, au moment où le chef de l'État prône la masculinité positive, deux hommes députés de Yewwi Askan Wi se permettent d'agresser physiquement, publiquement, notre collègue Amy Ndiaye, sans aucun respect pour la femme, ni pour l'institution parlementaire que nous, députés, avons l'obligation de préserver. Nous, femmes députées du groupe parlementaire Benno Bokk Yakaar, s'insurgeons contre toute violence à l'encontre de nos honorables collègues sous toutes ses formes. Aujourd'hui, notre sœur collègue, l'honorable députée maire Amy Ndiaye, a été attaquée, insultée, giflée, rabaissée et humiliée dans l'exercice de ses fonctions de députée au service du peuple sénégalais. Demain, à qui le tour? Nous, femmes parlementaires du groupe Benno Bokk Yakaar, invitons le président de l'Assemblée nationale, notre collègue, honorable Amadou Mame Diop, à appliquer rigoureusement le règlement intérieur. Nous, femmes, députés du groupe Benno Bokk Yakaar, considérons que l'immunité parlementaire ne saurait prévaloir dans ce cas d'espèce, car c'est du flagrant délit. L'opinion nationale et internationale est un témoin oculaire. Nous, femmes, députés du groupe Benno, nous réservons le droit d'ester en justice si nos collègues de l'opposition ne présentent pas des excuses publiques à notre honorable collègue et sœur Amy Ndiaye. Les députés Massata Samb et Mamadou Niang de Yewwi Askan Wi sont tenus responsables de tout ce qui arrivera à notre collègue Amy Ndiaye en état de grossesse. Je vous remercie. Les de Yewwi Askan Wi avaient tenu un point de presse et ils avaient appelé leurs militants à s'attaquer physiquement à Amy Ndiaye. Donc nous pouvons considérer que les leaders de Yewwi Askan Wi sont les premiers responsables de tout ce qui arrivera à notre sœur et collègue, Madame la députée maire de Gniby, Amy Ndiaye. Comme ni ngeen gisee jotaay bi jigéen ñi nga xam ne mooy les femmes parlementaires yi bokk ci groupe Benno Bokk Yakaar ñoo woote tey point de presse bi ñu ñëwoon tey l'Assemblée nationale convoqué les députés en plénière ñu waroon a examiner projet de budget bu ministère de la justice mu am lu ñaaw lu xew ci salle bi muy suñu collègue Amy Ndiaye mu subir benn attaque bu violente jóge ci député yi nekk opposition ki ko jiite di député Massata Samb ku ne gis na ci image bi ñaaw boo xam ne mu ngi def le tour du monde ñuy agresser di violenter di malmener notre collègue Amy Ndiaye ñu koy wax ne que ñu ngi solidariser wu ak moom ñu ngi koy massawu di massawu bépp jigéen mais di massawu njabootam di waxit suñu collègue Mamadou Niang mi nga xamante ne ku ne gis na ci vidéo muy wéq Amy Ndiaye te Amy Ndiaye nekk jigéen ju wéru ma jàpp ne jigéen kenn du ko toroxal ma jàpp ne jigéen
kenn du ko dóor ma jàpp ne jigéen kenn du ko saaga mais li xew tey assemblée nationale c'est une première ndax toog nañ fi lu mat fukki at ba ñu ngi suñu fukki at ak benn mësuñu gis góor jël loxoom dóor ko moroom collègue am bu jigéen li xew tey mësuta am ci histoire te lii bokk na ci histoire yi gën a sombre ci histoire assemblée nationale ñu nag en tant que jigéen en tant que ñu bokk ak moom groupe Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ñaawlu fu ñaawlu yem acte de barbare yi xew tey acte de sauvage yi xew tey ñu exercer ko si koo xam ne dañu ko convoqué woon mu ñëw ñu war a waxtaane budget ministère de la justice jigéen ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ci groupe bi ak jigéen ñëpp la ñuy waxal parce que benn jigéen lu ko waay def jigéen ñëpp nga ko def ñu nekk ci 16 jours yoo xam ne dañuy xeex li nga xam ne mooy les violences faites aux femmes tey fii ci assemblée nationale nga xam ne fii la Adja Caroline Faye nekkoon di xeexal jigéen fii tey jigéen ñi ñu bokkal groupe parlementaire ku ci nekk yaa ngi xeex pour jigéen jëm sa kanam ñu def fi ay loi yoo xam ne dafa indil jigéen ay avancement mais tey fii ci assemblée nationale la ñu gisaat député bu góor jël loxoom dóor député bu jigéen c'est honteux c'est malheureux fan la ñu jëm comme ni ko sama collègue waxee Adji Diarra à qui le prochain tour parce que kenn xamul fi mu toll assemblée bi lan lay nuru dañu ñëw pour nekkal fi askan wi dañu ñëw pour ñu débattre ci ay projet de budget section ministère par ministère ma jàpp ne débat bi lu mu metti metti dañ ko war a teg ci ay débat d'idées débat bi lu mu metti metti violence waru fi am à plus forte raison ñi di ko exercer sur une dame koo xam ne aujourd'hui dafa nekk jigéen ju wéru dama ne lu ëpp tuuru te li xew tey dafa ëpp donc ñu ngi xaar nag justice mu def liggéeyam Amy Ndiaye dina porter plainte te yoon dina def liggéeyam parce que tey Amy Ndiaye état bi mu nekk lu ko dal ëllëg rek suñu ñaari collègues yooyu ñoo ko teg te ñun nag ñu ngi solidariser waat bu baax ak moom di ñaawlu fu ñaawlu yem li nga xamante ne nii suñu ñaari collègues yu góor yooyu def nañ ko tey ci kaw suñu collègue Amy Ndiaye ñii bi Amy n'a pas eu tort parce que elle est restée sur sa place sur son siège la toog di déglu waxtaan wi kon goruma gis benn yoon boo xam ne nit war na mën a jógee fa mu toog ca pupitre ba songu nit ba di ko gaañ aujourd'hui là où je vous parle Amy Ndiaye mu ngi nekk à l'hôpital ñu ngi koy ñaanal prompt rétablissement mais aussi di wax ne lépp lu dal Amy Ndiaye suñu ñaari collègues yooyu la ñu koy teg parce que Olof Ndiaye nee na lu ne fang kenn du ko jeex te li ñu gis tey lu ne fang la góor di toroxal jigéen il faudra que toutes les femmes du Sénégal quel que soit boor boo bokk moo xam da ngay politique moo xam politique woo li ñu def tey defuñ ko Amy Ndiaye dañu violenté tey Sénégal jigéen ñëpp la ñu violenté jigéen ñëpp la ñu agressé tey benn jigéen sa fit dalatul parce que yaa ngi tiit ne soo génnee góor mën na la toroxal te góor kat li ñuy xaar ci moom du toroxal jigéen kon li si gàttal loolu laa bëggoon a wax encore une fois ñaawlu li nga xamante ne ni dal na suñu kaw collègue bii di Amy Ndiaye et que justice soit faite. Amy Ndiaye dina porter plainte parce que li xew déjà flagrant délit la amatul werante ne gaañ nañ ko wala gaañu ko parce que yéen a ngi woon ci salle bi au cours des débats gis nañ mu daanu ñu yóbbu ko aujourd'hui elle est à l'hôpital elle est sous soins instance donc tey jii ñu ngi wax ne te je le dis et je le répète Amy Ndiaye lu ko dal sunu ñaari collègues yooyu ñoo ko teg et que justice soit faite.